asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sama mbokki taalibe yi murid yi, njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. noonu taalibe yëpp, ginnaaw bi ma sant yàlla sunu borom julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. maa mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne àndoon nanu ci bis bii ma doon taxawal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy kuréel gi tuddee seen bopp kuréelu Baye Fall yi 13 juillet. maa ngi ànd ak ñoom ñëpp di jotali cant boo xam ne ci suñ biiri xol lañ ko tibbee, jaarale ko ci suñuy làmmeñ te li nekk suñ biiri xol dëgg suñuy làmmeñ mënu koo tudd. waaye kon maa ngi wax ci sama kàddu ak kàddu yi mboolem taalibe yi jëwriñ ñi nga xam ne moo seqoon liggéey bi, di sant ak a gërëm mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ne, muy magi taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekkal fi Serigne Touba te nga xam ne ñoo jiite tey jii kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Ulnay ba tabar ni, ak imam bi nga xam ne moo fi nekkal fi Serigne Touba, ak nag mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi Serigne Touba yi nga xam ne noo fi nekk te ngank liggéeyu Serigne Touba bi ci biir Touba Paris gi. loola it ci biir daayira yi muy ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, ñi fi nekkal mboolem kilifa yi daayira yëpp, noo ngi leen di sant di leen gërëm, dellu di àndaat ak yéen ñi nga xam ne yéenee biir waa Paris nag ak daayira yi di jotul sunu cant ci yaatal ba àgg ci ñi nga xam ne néewuñu Paris waaye ñi ngi biir France te bàyyi woon seeni yitte ak seeni aajo yëpp ñëw fi, ak ñi nga xam ne it nekkunu biir France waaye jóge nañ ci yeneen dëkk yu fasis li ko lu mel ne Angleterre am na ñu fi jóge woon, am ñu jóge Espagne, am ñu jóge Italie, am ñu jóge Suède ñëw ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. soxna yi nga xam ne ñoom itam ñoo ngank daayira Serigne Touba yi, ñoo ngank liggéeyu Serigne Touba bi ci mboolem liggéeyu xajal li koy waaye ku nekk am fu mu jàppal Serigne bi ci ak wàll, ak ñi nga xam ne ñoo doon taxawe bisub Cheikh Ibrahima Fall bi ci biir waañ yaak liggéey, ak ñi nga xam ne ñoo yëkkati seenu ñaq def ci. ñoom ñëpp noo ngi ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima, te ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm, te xam ne sant nañ yàlla bu baax a baax ci liggéey bi doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. ndam li nga xam ne am na ci te yéen ngeen tax mu am, def ngeen ci seenu ñaq, def ci seen alal, def ci seen doole, yàlla na leen ko yàlla fay te fayal nag njabootu Serigne Touba gi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, te lu ñuy liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall njabootu Serigne Touba gaa ci jiitu, ndax ñoom ñooy yoon wi tey, te ñoom itam ñu ñëwoon teewe si bis bi, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ko àndaloon te ñëwoon teewe si bis bi, ak kuréel yi, ak jàngkati xaside yëpp, waxtaankat yi, ak jàngkati alxuraan yi. dama bañ a lim di tudd wenn tur, waaye kon damay tudd daayira yeeg nit ñi ñëpp xàmmee naa leen. waaye maa ngi ñaan daal ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, man lépp lu ma liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima ak fu ma ko mën a liggéeyale fa Sénégal ak feneen fu mën a doon ci àdduna la ci yàlla nangu suñu borom ba nu koy fay, yàlla nañ ko bokk ak yéen ci doole Cheikh Ibrahima Fall. ndax liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bii ngeen fekk ak ni ngeen ci sagale ak ni ngeen ci suturaale, yàlla na leen yàlla sama borom sagale noonu àdduna ak àllaaxira. kaddu yi nag maa ngi ko yëkkati ci sama làmmiñ, waaye maa ngi ko yëkkatee waale ci mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ngank bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii te jàppoon ci liggéey bi te taxawal ko ci seenu làmmiñ laa waxe. Cheikh Khadim Fall di seen mbokkum taalibe moo leen doon bàyyee ay kaddu te muy kaddu yu cant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. déwénati yàlla nañ ko teewe ci barke maam Cheikh Ibrahima.